han ger ingen gif och folk amater och folk ger him. Och jag gick det bästa jag har och jag har inte bunt Babu, och jag gick det bästa och jag har inte Kita bayar.
rombo u geno rek taxle ngoong te ndegi lew kon geno amel xedanu geno men ban ku weyon tono joko jallami ilo gi non to yakaram xedanu fi in ban fi in pan mew to itam tere ka malonga kene ku ko mola am mamadou ya tira nek la ngena rap te bu ñe in pas la in rek ko ade in baage way ke mabou ndam te way ci ke mbug na ci ke mbug na da do ko ya rap te lamin ci tamune te ene da do ko konta na mu lay ni konta na ci da do ko do ko ade do ko Malay fay ba yo ya kan Abdoulaye Sel sina bu jogé ba nak sita bu sopri may dekk tiajay dekk bi nane saw bima signal tournoi ha ren bima ñal tournoi ma may doora tak ren nak day sopri wa may doora bare ren wa ngay préparer demi final wa diko waj rek to xam ndam rek waxuma demi final final bi lay soxla sobe yalla ñu beul xam nga ko no xawma ko nak fi lañu dajé dedet fi lañuy dajé rek mais xaw ma suñu bari ma ok merci do tudu man Ablaye Touré wa fan nga salum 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 waaw ya ngi soko ñew fi wala waaw ren bi mo sama premier tour wa ya gna fa ñew daw ñu bari xam nga ko ba bari waaw waaw Ablaye tudu mom ma ngi na bari non non ma suñu bari ya ngi soko ñew fi demi final waaw bi mo sama premier fois demi final do préparer demi final wa bare rek ñaan yalla mooy mo ndaw rek mooy mo ñaan ko mooy mo dara fo rek mu yebbu bonne chance ba salam demi ñen yakam diwa quoi ok merci mer ma lay du ah ma lay delo fay bay terminal la Moussa Ndiaye Moussa Ndiaye no préparer demi final bi instant bi fini mom moy lolu bare rek yalla may luma yalla may ma jël ci fula fay de quoi dem bima signat tournoi tournoi bare na de xawna bare de mënuma ko lim ñaata nga narogun essa bi fi ni fokh na bum commencé ba légui makoy final nak fi bum commencé ba légui waaw ñaata nga jël jël na fi ben final fi ben ñett lam mo fi teggum quoi ak bi tay kon ñoo ramal dem final ki ni Ibra Dione xawma mas gëna bëre non non mais du ci dara lool du ci dara bonne chance jaayum fay bu baax yow la kan yexil bi moy sa ñaar tournoi fi ci adressé nga man fi jël na fi ben tournoi ak ben demi final dem fi demi final waye ni di demat demi final fi yow yakal la mak Moussa Ndiaye la ndax mos ngeena beure wa mos nañ beure tassé ak ma dan ko nga dan ko kon bi moy deuxième fois bi moy deuxième fois ñi dajé wa né préparer demi final ah xana séré rek bu yalla may ñu ndam deug la lambu la rek wa dañuy compétir rek ya ma gëna bonne chance di ñaan rek yalla may ñu ndam jërëjëf jaajëf jaay parce que même journée jax mi passe 13 mbeur la mbeur bi sé adressé ngor ubé ba légui amu ju 20 mbeur xeyna nak ñe bari ci all bi mo tax dal mais lu muy gëna yagg rek mbeuri di gëna bari ben appel ngay lancer pour mbeuri mëna gëna ñëw no amna ño xamne bindu ko ñu nañ dem CNG bindu ñëw bari amna mbeuri yu bari bindu ko ñu mais nañ dem CNG bindu ñëw bari mo gën quoi ñom amu ñu dara lu seen lamb simple lañuy gagner seen pain lañuy am lu ñuy am nañ ñëw bari ci lool la ñaan appel quoi Thank you.
Le 1 million.